salaamaaleykum gars yi avocat Sonko maa ngi leen di leen ziar gars yi kii li mu bëgg a bind laa compte comprendre daa mel ne dafa bëgg a bind yow soxor nga def daa mel ne loolu la bëgg a bind. Amérique googu sax dañuy tabax ci peggu géej gi daa mel ne loolu la bëgg a bind waaye man mooy soxor la laay soxor ma ne joobi naa yow lu fekk lu ñëpp bokk ay nit ba ko aaki moom man ma di ci kaas pour sénégalais yëpp jotaat ci nga ne ma da ngaa soxor waaye maa tey soxor. beneen bi mooy Amérique gii ngay wax nii naan dañuy tabax ci peggu géej gi man de gisuma ko fi ma nekk boog man gis ma ñu tabax fi peggu géej te xam naa li fi am ci ay parc demal nga xool samay vidéo fii ma dëkk nii rek laa wax de fi ma dëkk nii du ma dox 5 minutes te gisuma parc foo xam ne dañ fay féexale xol wala ñu faa def foowe def sport xale yi di fa foowe mag ñi di fa foowe Sénégal nag foofu amatu fa fu ngeen ko fa gis fu ne privé la jaay nañ ko nit a ñëw defar ko surtout naar yi wala indien yi ñoo ñëw defar ko di ci fayee ko sénégalais yi xaalis mais sénégalais yi amatuñ foo xam ne dañ fay dem pour fon yi rek déedéet terrain yi nga xam ne si nii pour ASC yi la sax am na ci maire yoo xam ne si wala chef de quartier yoo xam ne si am nañ fitu jaay ko Sénégal fu ngeen ko fa gis privé la nit a ñëw defar ko ba mu normal di ko loué terrain pour nga pour fubal nii ci gazon nii synthétique nii dem fubal nii Sénégal foo ko fa defee da ngaa dugg fay ci olympico lañ koy tuddee xam nuñ ko tuddee noonu da ngay dugg fay. waa léegi nag man ma yéene sénégalais yi ñu bëgg a fo dem fo bëgg a féexal seen xol am fuñ ko defee te duñ fay ñaar dërëm defar ay place publique yu rafet nga ne ma yow da ngaa soxor waa Madiambal Diagne daal moom ndeyam liggéey na loo xam ne war naa dem tabax ci peggu géej gi Tanzania war naa liggéey lan la liggéeyee Sénégal ba war a mën a tabax ci peggu géej gi Farba Ngom lan la ndeyam gënee suñu ndey ba mu war a mën a dem jël peggu géej gi ak keneen ay naar ay indien ay ba ci président wu Cameroun yaakaar naa sax président Cameroun suma jiw am na benn président boo xam ne dégg naa ñu ne xaw ma Abdoulaye Wade xaw ma Macky Sall moo ko may foofu su bëree moo koy tabax waaw léegi ana ñi nga xam ne si ñoom la seen maam moom Dakar ñi nga xam ne ñoom la seen maam sañtoon Dakar ana ñoom daal ñoom lañ yóbbu ca àll ba yóbbu leen ca fa gën a bon fàtt leen seen diggante géej gi te ñoom géej gi bañ ciy nekk boobu Ndakaaru kenn bëgg fa war a dëkk ginnaaw ñooñu ñoo fa dëkkul keneen war na faa dëkk man ma ne damay wax nga ne man kii man yii sax xamee leen ma ko ay taf ay commentaires yi di ci wax nii mais kii nii dafa soof te kii ku ñu war a raisonner la mais yow booy ko indiscipliné nga mais booy yow ku manque de savoir vivre nga xamuloo sax luy àddina gis nga dafa am place yoo xam ne kenn waru koo tabax dañ faa war di nekk di fa respirer ku bëgg a respirer air pur air frais nga dem toog fa étudiants yi suñ bëggee jàng dem toog fa day ubbi xel xale yi waykat yeeg ñoom seen yooyu maanaam seen talent yeeg ñoom seen yooyu di dem ci géej gi di dund air di yow tam gis nga dofoo de dafa sa bopp ak nit doo garab yoo te doo wit fee nit njaay nga foofu laa yem nag